salaamaaleykum wa rahmatullah yaaram maa ngi leen di nuyu baax mbaa yéen a ngi ci jàmm baax alhamdulilah. ñu ñëw tey ci tabia yi ak sarax yi ak li ci aju. dinañu ñëw tey ci lu mu gàtt gàtt ñeent wala juróomi tur incha allah bu soobee yàlla ci ki nekk Abdou Diouf ak Jaynaba ak ñoom soba maanaam daal dinañ ñëw ci yëpp daal nga déglu suñu egsee sa mbir rek nga xam ne egsi nañ ci incha allah bu soobee yàlla. waaye laata loolu rek dama leen di gën a bàyyiloo xel loo xam ne mës naa ko jinju sax dafa mel ni te xam naa dinaa leen ci won ay quelques images ngeen gis ko. des fois damay wax lu bari su may def genre vidéo yu mel ni ma leen wax ne nit ñi nañu gën di fagaru, c'est-à-dire di ut kaaraange ci seeni njaboot wala ñu ki xësa mesure di wutal boppam kaaraange. dëgg la dañuy wax ne waruñ jëfandikoo mystique ñenn ñi comme niñ koy waxee ndax réewu jullit lañ nekk, su fekkee loolu ñuy wax tege na fenn sax. waaye boo xoolee nit ñi fi ñu egg ci soxor ak ci yàqalante da ngay comprendre ne loolu bokk na ci li tardel réew mi ñu nekk. da ngay comprendre ne bokk na sax li tardel Afrique d'une manière générale. moo tax nit bu nekk dafa war di wut lu muy aare boppam ba kenn du ko mën a atteindre mystiquement, mais kenn tamit du mën a atteindre njabootam mystiquement. lu tax ma wax loolu ci jamono yore passé dafa mel ni maa ngi leen doon junju naan dama am benn kii bu ma doon defar benn genre teen, mais li ma fekk ci ay bouteilles dafa bari ba jéggi dayo, mais dama jàppoon ne sax jeex na. mais semaine passée dama dem foofu, comme man dama am habitude, dama xaw bëgg affaire agriculture wala yu demee noonu. ma dem foofu ki ko doon liggéey ma ne na ma gën a fexe liggéey bi mu gën a jaar yoon, ñu gën ma wàqel teen bi pour ma gën a bëri ndox pour ma mën ci def yeneen investissement. waaye yàlla dogal boo xoolee bu génnee dinaa leen montrer image yi peut-être ngeen gis ko, parce que teen boobu dañ ko abandonné woon lu yàgg. mais presque bu wàqee rek dafay génne benn bouteille, mais bouteille yi boo ko daggee par exemple comme ni nga gisee image bi noonu ci muy daw, boo ko daggee da ngay gis ne dañ ci dugal ay xaatim nag mën nañ ko bindee français, mën nañ ko bindee neneen, mais xaatim yi ñu ciy dugal yi ci ëpp boo xoolee dafay nekk loo xam ne naka la nit ki di def ba dëkk feebar, wala naka la nit ki di def ba jàngam yàqu, wala naka la def ba jigéen bi topp góor bi à 100%. nga xam ne yow doo xam sax nan la nit mën a soxoree noonu te mu ne jullit la. nga xam ne danga ciy fekk ay tur yu bari yoo xam ne ñooñu seen àdduna yàqu na, parce que mën na doon sax koo xam ne gëmul mystique, du sangu, du def dara, donc kon dañ koy atteindre facilement. mën na doon sax koo xam ne mën naa mu ndeysaan gëmoon na mystique, mais doon na dem ci sëriñ boo xam ne peut-être xamul dara wala boog defal ko lam ko war defal tax ñu mën ko atteindre mystiquement. moo tax ma jàpp ne au-delà de ni ñuy jaamoo yàlla, ni ñuy delloo ci alxuraan, te loolu mu war ñun ñëpp ku ci nekk war nga jéem protéger sa njaboot, parce que nit ñi léegi ñu ëpp alali àdduna wala rawante ci njaboot, moo xam ñu doon wujjale wala yu demee noonu, daf leen di jaral lu nekk ngir ñu tardeel ay doomi jàmbur. parce que lii nii boo ko xoolee ñaata at, parce que teen boobu bu ma doon defar def naa ay at kon kenn utiliser wu ko. nga xam ne ki ñu def lii mën na am moom dem na ba bàyyi jàng, mën na am dem na ba doon maam joxe boppam en tant que jigéen ba ñu tëddee ko ñu jàpp ne dafa bon. mën na am dem na ba démissionné fa mu doon liggéey ñu jàpp ne kii dafa bañ tàng, fekk yoo ndeke dañ ko jekku mystiquement ba moom mënatul def dara ci àddunaam. xam naa image dinaa fexe ñu fulu ko, parce que niñ ko defee dafa mel ni ku ko liir di nga mën a xàmmee yenn tur yi, moo tax dinaa wax ñu fulu ko pour tur yi du feeñ à 100%. waaye lu mën a xew rek li ma leen ci bëgg a dénk mooy ku nekk ci ñun ñëpp ay way gëm lañ ci li ma jàpp. mais bu ñu eggee ci réew moo xam ne nit ñi mën nañ la jéem a rey léegi ci mystique ngir jël sa alal, wala ñu jéem la rey léegi ngir ci mystique ngir maanaam jël sa place, wala ñu jéem la rey ci mystique léegi ngir xëy na maanaam sa doom warul njëkk a tekk sama doom, wala xeetu wax yooyu noonu ñuy wax fii ci àdduna rek. jar na nag ku ci nekk ci ñun vraiment jéem a waajal boppam ci xool nan lay def ba am kaaraange gu dëgër ci biir alxuraanul karim wala leneen lu mu mën a jëfandikoo rek
ngir am protection bu ñu eggee ñun ñëpp nag ci yàlla ñu doogay xool nu ñu def mais fii ci àdduna moom ku nekk jéem xool nooy def ba am protection ci sa bopp jàpp naa ne loolu lu baax la parce que buñ ne woon li ñuy def bu fekkoon ñi nga xam ne dañuy njabar nit ñi buñ ne woon li ñuy def du joxe benn résultat bu boobaa di nga ne kon daal man jëruma ci sonn mais dangay gis ay nit yoo xam ne njabar ñoo yàq seen àdduna jamono yi rek ñu ngi ma yóbbu ci koo xam ne ndeysaan dafa doon liggéey di yor ay millions mais jamono yuñ toll dafa toog benn place munul dem munul ñëw munul def dara lu mu def dañ ko defal te et pourtant médecins yi ak seen xareñ yal na leen yàlla doole tawfeex analyse lu nekk def nañ ko mais gisuñ benn maladie ci yaramam ba tax ñuy jéem a intéressé wu ci man ngir ndax mën naa ci dara wala déet ci alxuraanu karim donc nañuy wut kaaraange pour suñu njaboot yi nañuy wut kaaraange pour suñu bopp loolu baax na parce que bëri na ay nit yoo xam ne dañu soxor lool incha allahu taala bu soobee la loolu daal jàpp naa ne bokk na ci li mu mënoon def benn introduction bu ndaw bu ko defee ma ñëw rek ci tabia yi xam naa lee xaw na gudd xaw ma ndax lépp dina mota waaye xanaa balaa mot 10 minutes xëy na dinaa eggal xanaa ma xaw ko gaawal tuuti rek boo jëlee tabia bi jiitu mooy soba yaakaar naa noonu la tudd moom tabia bi dafa nekk hawaayu moom ngelaw la étoile bi nag nekk zoxratu mu nekk 4e position ñi seen tabia doon ngelaw bu ko defee moom tàndarma baax na mu koy saraxe kaamilu alxuraan baax na sijaade dal yooyu yëpp baax na surtout nag tàndarma moo gën a baax mais même bu doon jëfandikoo nag ci wird nu mu tuddati sax tur yàlla 129 latif mu di ko utiliser loolu lu bari baax na dina ko jariñ lu bari naam dafa fës cat ak yooyu di ko sonal waaye ala kulli xaalin na fonk sarax yooyu moo wax ak bu mënee fonk latif baax na donc bu ko defee étoile am bi dimanche bu nekk 8h lay génn après 8h 3h lay dellu si lundi bi dafay génn incha allahu taala 12h benn yoon boobu lay génn mardi mu ngi génn incha allahu taala ndem soob na yàlla 9h bu demee dafay dellu 16h mercredi mu ngi génn incha allahu taala 1h benn yoon boobu lay génn jeudi ndem soob na yàlla day génn 10h bu demee 17h lay dellu si vendredi moo aaye moo tax vendredi mën na doon bis bu neex ci moom 7h lay génn bu demee dafay dellu si 14h xam naa vendredi boobu bu ci doon bëril salaatul fatiha mooy dina ko jariñ lu bari samedi 11h après 11h 18h lay dellu si incha allah bu soobee yàlla donc boo jugee ci moom da ngay ñëw rek da ngay ñëw ci nu nga ko wax sax Kinna Mbaw noonu la tudd moom 3 biir c'est-à-dire suuf la étoile am tabiam nekk déet bëgguma wax étoile am dama bëgg wax ne tabiam suuf la étoile am nekk otaari du nekk 4e position aussi moom mu jàkkaarloo kële waaye lu mën a xew rek saraxam yi baax na ci ñebbe moo xam bu xonq la wala bu ñuul wala bu mën a doon baax na ci tamit gerte baax na ci dem aussi mboq ak dugub donc étoile bi dimanche mu ngi génn incha allahu taala 9h après 9h 16h lundi bon 1h benn yoon boobu lay génn mardi 10h après 10h 17h mercredi 7h lay génn après 7h 14h donc mën na fi def 1h de temps mën na fi def moyen d'1h de temps boobu mais pour doo mën a calculer moo tax ñu arrondir ko ne 1h de temps rek la fi def donc boo jógee ci moom da ngay ñëw ci Jaynaba Fay xanaa mu ngi bëgg a gudd Jaynaba Fay Jaynaba wala da ngay ñëw ci Abdou Diouf laa bëgg wax de ñëw ci Abdou Diouf tabian bi mu am dafa nekk maa iyu moom ndox étoile bi nag nekk mariix moom nag étoile bi dafa lëndëm moo tax parcours bi mën na metti mën na jànkoonte ay difficultés yu bari mën na bëri ay xat-xat yu muy jaar mais lu mën a xew rek su fekkonte ne mën naa ko digal mu fonk fatiha ci boppam di ko jàng mooy bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ba ca wala dallin mu di ko jàng lu bari surtout fajar gi donc loolu dina baax c'est-à-dire mu di ko wirdu lu bari dina ko arranger mais étoile boobu nga xam ne mariix la sarax yi pomme rouge bokk na ci li ci gën a baax raisin aussi bokk na ci li ci baax suukar aussi bokk na li ci baax en même temps ba tey soow baax na ci mais soow bi au lieu que mu jënd soow bu amul suukar noonu rek mais da koy njar loolu day gën a baax saraxe ko bu ko defee sarax bi duñ na force kii la ko mën a jox l'essentiel naka jox ko yittewoo rek entre parenthèse sarax ñoo xam ne lu mu gën a bëri gën a baax wala lu mu gën a jariñ ki nga koy jox rek mu gën a baax loolu nga xamee ko noonu ak ñeneen ñi jàll bu ko defee étoile bi dimanche
9h lay génn déedéet dimanche 1h benn yoon boobu lay génn dimanche 1h lay génn benn yoon boobu lay génn lundi bi day génn 10h bu demee 17h lay dellu si mardi 7h lay génn après 7h 14h mercredi 11h après 11h 18h samedi déedéet jeudi 8h après 8h mu ngi dellu si 3h vendredi moo si topp 12h benn yoon boobu lay génn samedi 9h après 9h 16h donc kon mu ngi noonu ñu yem foofu xam naa incha allah bu soobee yàlla ba suba rek su ma delluwul àll ba incha allahu taala yàlla na yàlla def jàmm ak salaam.